dee yëpp am nañ lépp am nañ liggéey mën na noo yor seen bopp lan moo leen ci dugal waxal rek. comme drogue la mel parce que gis nga lu bon. fii nag li ñuy wax li ñuy dugal xaalis la moom Sénégal moom bu ñu nee nit góor jigéen dañu naan xaalis tax mu dugg ci. waaw léegi dama lay wax benn affaire xam nga tey looy bañ ñu wax ko bu ko def. looy bañ ñu fekk la ko bu fa dem. du dëgg nit nag wax dëgg yàlla man de boo ma séddee ci gaalu xaj. dinaa fexe ba duma ci lekk. man mii damay ñëw si télé yi léeg-léeg ñu bëri naan sa waay day naan sàngara day lii day laa. xam nga léegi tey imaginel ma demoon naan kon wax ji day doon dëgg du dëgg sama bët a xonk rek. mais man du ma tux sax cigarette day naan sàngara. léegi nag mënumaa gis ñëpp naan day naan sa waay ma jàdd fële jël butéel waxal rek du ma ko def fu mu toll nii. comme dégg naa ñëpp ñu traité diw day naan da ngay def yow def nañ émission ak nit sax mu naa la kii dose bi mu jëloon dafa wàcc dose bee wàcc waa léegi kuy doose nag du ma xaritoog yow balaa maa doose wu lii la rek bu ko defoon moom da ciy mucc xoola ma wax la dara ñun duñu pour Pape Cheikh man sama xarit mayoon na ma loo xam ni bëriwul ñu ko may parce que su ma ko audio mu tontu su ma ko woowee mu jël te lu jafe la nit daka daan soxla sax woo ko doo ko jot nga woo ma woo ko mu jël du dëgg ma ne ko waaye wuyul di waay tooñaale ko te gis nga ni man dafa daan génn sax tooñanteen man. parce que ñaar mos ngeen fi defante. waaw non à travers émission bi ñu defoon man ak yow ak émission yi nga doon def nga wax ci moom. waaw mooy ñàkk salaire yi mu doon jot. après def na ci vidéo dal sa kaw. waaw yéen ñaar jot ngeen fi laal. soo bis waaw loolu soo bis la. tay jii su ma sañoon billahi lazi la ilaha huwa duñ benn jafe-jafe duñ ko tudd mais tay sama waay la mais bu ma génnoon nii naan damay jéem a làq-làqal dara mais nit ñi dañ may bàyyi waxal sama waay la mais bu ma sañoon bu paree ci lii dañ ci moom ba set man waaju bàyyi yooyu laa bëgg naa ku ma ci dimbale pour bu dee loolu lay def mu bako kon du ma fi nekk di ko jëlal paar bu dee man bu ma kenn jëlal paar nañ ma teg ci yoon ba ma dellu si ma tegu ci yoon xoola ma wax la dara est-ce que xam nga saa boo duggee ci loxo yoon del exemple dellu nga fi nga nekkoon booy ñëw da ngay judduwaat parce que nit ci yoon la war a nekk déedéet ma ni saa bu la yoon ne téye ne la dootoo dem mooy dellu nga fi nga war a nekk dellu nga fi nga jóge bu la yoon bàyyee da ngay judduwaat parce que xam nga tey dañ ni ku nekk ci société bi di def nangam ak nangam société bi daf koy bañ li ngay def noonu moo la génnee ci nit ñi bokkatoo léegi dañ lay téye ba xam ne bàyyi nga ko ñu delloowaat la ci nit ñi léegi nit nan ngay dundee di def lu lay génnee ci nit waxal rek waaw loolu mooy wax bi d'accord comme ça beneen affaire boo xam ne aussi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ci réseaux sociaux yi mooy ëllëgu doomi Pape Cheikh Diallo yi ku ne xam na ni Pape bu daan toog ci télé bi day wax ay doomam tuddee na doom Sëñ Fallou beneen doom bi Dadi la ko tuddee donc ni mu mel ak ay doomam tey jii Jimbori neexul ñu naan sa papa ci mbirum ñaari borom ñaari tur yi lañ ko jàppee ay doomu Pape Cheikh Diallo tey jii yow mi am doom xam doom tey seen bopp te ñu ngi yor ay majeur lañ ñu ngi yor téléphone di gis ni ñu ngi wax seen papa dañ koo jàpp ci wàllum borom ñaari tur yi tey xale yooyu seen ëllëg mën naa ni dootul mën a neex wala day yàqu parce que sa doom sa baay góor jigéen la moom sa waay amul benn doom bu ko mën a tolérer sa àdduna di neex yow en tant que chroniqueur ban gis-gis nga am ci ay doom non xam nga bu ñu bu ku nekk yaroon doomam du def benn effet ci doomam moom yar kese lay yem waaw non xam nga tey li ñuy régler waaw ki ko def la concerné quoi mais ki ko deful yoonam newu ci wala du nii waaw du noonu waaw xoola fii ñun ñii mën nañoo wax ni suñu maam yi ay ceddo lañu woon waaw du dëgg mais tey ñun ñu ngi nii nekk ay jullit du dëgg waaw tey jii boo toogoon di ma fàttali sama maamu ceddo amul sens man en tant que man la mais Sénégalais dafa tàmbu lay xas ne sa baay ju bon ji wala sa yaay ju bon ji wala sa yaay fi defoon lii waaw loolu dëgg la Sénégalais moom noonu la lay xasee moom dëgg la waaw mais xam nga tey doom buy dund yow way jur nga rafetal ko dundam nga rafetalal ko dafa rafet quoi wax dëgg yàlla mais comme lii daal
na ci ñëpp jël exemple pour keneen ku naroon a def lii loolooy wax ji quoi. xam nga doomam moom pour mu ñëw nga koy wax dara tamit nga bañ ko wax moo gën. du dëgg doom ji yoonam newu ci mais waa ji nga xam ne moom moo koy def nañ ko régler ba mu régler delloo ko ci société bi parce que yàlla sax nee na nit bu tuubee jéggal naa mais comme yeneen amu ci nañ ko régler mu bàyyi loolu mu dellu si waat ci société bi parce que alaaji ab daf ko doon wax nee na boo jiitalee ay xar romb tool lu mu gaaw benn xal dina ci dugg ci toolu jàmbur mais boo dóoree ci yat bi rek mu delluwaat ci rang bi waaw ñun dañoo bëgg mu dellu ci rang bi mais ñëwuñu pour ba nekk ennemi non nekkuñu ennemi li muy def lañ mais pas ennemi nit kii man duma noonu Pape Cheikh de li ñu wax ni moom lay def bu dee dëgg la loolu laa mais duma noonu personne bi quoi non aw maa moom benn problème mais li muy def noonu loolu la ñëpp war a noonu mu jóge parce que bu fi jógul à tout moment sa doom mën na si dugg sama doom mën na si dugg mën na law ba laal la wala mu laal ma wala mu laal keneen ak keneen loolu kese la du leneen ah. d'accord waaw. Suivre Rosagne messieurs dames 19h passé de 53 minutes li ñu dese ci ay waxtu bëreetul pour ñu mën a yëkkati doy na waar moom mooy baat boo xam ne moom la sénégalais yëpp di yëkkati tey moo si affaire Pape Cheikh Diallo bi mu doon animateur boo xam ne ñu bëri ci réew mi dañu ko bëgg def ko seen biir xol moo tax ba léegi nii kenn nanguwul ni li ñu koy toppee moom Pape Cheikh Diallo dëgg la ou pas donte enquêteurs yi wala taskatu xibaar yi ñi ngi génne ay xibaar yi nga xam ni moom Pape Cheikh Diallo bi ñu koy enquête wax na ko mais ba nii benn sénégalais mënul nangu nii li ñu koy toppee moom Pape Cheikh Diallo dëgg la donte ñu bëri ñu ngi préparé wu saison bu bees bi war a am ci quartier général foofee ci TFM laaj bi ñëpp di laaj nag moom mooy ren kan mooy def quartier général. waaw mais xam nga tey boo nee kan mooy def quartier général. quartier général bu jaaroon yoon dëgg ab oustaz ko war a def. oustaz waaw lu tax. non xam nga tey kenn ku si nekk xam nga émission personnage da cee am solo. xanaa am la émission dañ koy kassin. waaw xam kam ma ko def mais yow munoo mbalax ba koor gi jot ñu jox la émission diine. loolu dafa doy waar. waaw waxa rek. munoo di waaraate tamit ba koor gi jot ñu jox la émission mbalax. waxa rek. lu ci nekk ñooñ diine ñoo war a def quartier général. mais bu fekkee da nga bëgg a def quartier général ba pare bëgg cee dugal ak commerce mooy waral ku ko def baax na ki koy def na am visibilité rek yow loolu nga soxla mais soxlawuloo pour def ko ay nit waaroo ci yeewoo ci. mais lu nit ñi di yeewoo di ci waaroo da nga koy jox koo xam ni oustaz la mu def ko waa ila mais doo ko jox koo xam ni xam nga loolu du dominam pour mu koy def. loolu jaadu mënut a nekk sax. d'accord Jimbori lii tamit bokk na ci li nga xam ni fan yi yëpp moom la ñuy xool ci réseaux sociaux yi mooy Mara Niass Jimbori Mara Niass wax dëgg yàlla dafa def